xeetam muy Hamza maa ko rey di ko tuub dëgg la waaye ki gën a yées ci nit ñi ci xeetu Muhammad man maa ko rey moom Wahshi daana wax loolu. donc mbokk yi ñu ngi ci place boo xam ni alayhi salaatu wasalaam lu jiitu muy génn àddina dénkaane na ci minbaram bi fii dénkaane yooyu bokkoon na ci mu wax ne jullit ñi maa ngi leen di dénk waa Uhud maa ngi leen di dénkandiku shuhadaa yi tëdd Uhud dénkaane googu moom ngeen matal tey ndax lii ngeen def ndénkaane la bu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi santoon jullit ñi ne leen dee leen ñaanal waa Uhud dee leen ziyaare ji waa Uhud kon alayhi salaatu wasalaam bu dekki waatoon tey ñëw fekk leen ci place bi dina leen ñaanal gën gi fay bu bàyyeekoo ci seen borom. place bi mooy Uhud bokk yi montagne bii ngeen di gis Yonent bi miraaran summa miraaran daanay faral di jóge këram di ñëw ci biir montagne bi fii yéeg ci kaw di wéetal borom comme nam ko daan defee ca montagne ya nekk Makka lu tax parce que dafa wax ni montagne bi montagne la ci montagne yu aljana yi ëllëg yawmal qiyaama ndax dégg ngeen ko kon képp ku xool montagne bi bay boo xam ni gis nga lu bokk ci aljanna daana wax jabalun yuhibbuna wa nuhibbu daana wax naan montagne ngi boo xam ne bëgg nañu lool waaye ñun ñoo ko gën a bëgg mbokk yi montagne bi dëkkandoom yi buñ mësaana Yonent bi bu mësaan di ñëw fii dañ ko daan yëg maanaam ñi ko dëkkee woon ci jamono alayhi salaatu wasalaam bu Yonent bi daan ñëw boor bi dañ ko daan yëg lan moo leen koy wax montagne bi mooy dañ daan jékki-jékki mu commencé di baaje mel ni tremblement de terre day am waaw ndax bëgg gi mu bëggoon Yonent bi bu ko mësaan a jege day agité montagne bu conscient la mës na fee toog bés moom ak Sidna Bakrin Siddiq Sidna Umar ak Sidna Ousmane radiyallahu taala anhum di waxtaan ba yàgg montagne bi di yëngu ba mu gis ne ñoom concentré tuñ ci li muy wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóg taxaw daal di koy fëgg tànku ndey jooram ne ko uthbut ne ko dalal yow Uhud xanaa xamoon ni ki gën ci li yàlla bind moo yéeg ci sa kaw ak Siddiq ak ñaari martyrs yi Umar ak Ousmane ñu xoolante keroog lañ yëg ni ci diine l'islam lañ leen di rey Yonent bi fii la leen informé seen dee ci kaw ke ni ay shuhadaa la ñuy doon kon nag mbokk yi place bu barkee la ngi nii place la boo xamante ni bu ngeen fi ñëwee wàcc ngeen ndax alayhi salaatu wasalaam bi mu desee juróomi fan ci kaw suuf mu toog ba yàgg dégg Médine yëpp di xaaju te fekk ne dafa xamoon mu xim xanaa ñu nuyoowaat ñaareelu yoon nuyoo woon nañ ca Uhud ñu nuyoowaat ci Quba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan faral di wax saxaaba yi lu bari di leen digal naan leen même seen néeg yi ngeen moomal seen bopp sax bu ngeen ci génnee bu ngeen di duggaat ngeen nuyoowaat donte ne kenn nekku ca rawatina ñu ñëw ci place boo xam ni mën nañ ñi saxaaba yi fii lañ njëkk a noyyee jawwu noflaay bu doon mën nañ wax ni ñoom am nañ noflaay ca Makka ca Jabal Thawr barki démb ñi ngeen leen doon wax naan leen Yonent bi xat na Makka ak ña mu àndal ba tax mu doon wuti ji fu mu làqatu ak saxaaba yi ngir ñu mën a dund seen tey bakkan looloo ko yóbbu woon Taayif mu def fa fukki fan yoo xam ni ma ngay maslaak waa dëkk ba ngir ñu may ko suuf su mu dëkkal saxaaba yi ñu mën faa jaamu yàlla nañ ko bëggee waaye yàlla dogalu ko ba mu fay jóge wax nañ leen ni dañ koo nàccal ñu gaañ ko fa dóor yoo xam ni deretam tuuru na fa waaye booleeg loolu yëpp muy muñ rek lu taxoon mooy ña ko waa Màkka ruse woon ñëpp faatu nañu waaye alayhi salaatu wasalaam dañul ci saa bu luuma amee ca Ukaaza ca Màkka
daana génn di xool ñi indi si bagage ñan la ci mën a waxtaanal pour dugal ngëm yàlla ci seen xol ci mbaaxu yàlla. bu aj amee kazalik ba bi yàlla di dogal mu dajeek lu toll ci fukki nit ak ñaar foofee ca Màkka ñu bàyyee ko ci dëkk bi boobu fii Yathrib lañ ko tuddee tuddagul Madina. fukki nit yooyu ak ñaar ba ñu ko gëmee ñu ñëw fi commencé ñoom it di góorgóorlu di wut ñu ñuy woo ci diine l'islam. ca déwén sa ba ñu dellu see Màkka toll nañ ci juróom-ñetti fukki nit ak ñaar. booleeg loolu yëpp seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën di dëggu di gën di sax. bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee loolu ci ñoom ci la jaayante ak ñoom ca guddi ne leen dama fas yéene ñëw Madina ngeen dalal ma waaye ngal la waay bu leen ma wax ndax mën naa jaayante ak yéen ci ngeen bañ ma wax. ñu ne ko yow Muhammad sallallahu alayk ñi ngi lay seedeel ci yàlla ne la boo ñëwee dinañu la aar, dinañu aar sa deret, dinañu aar say njaboot nu raw ni ñu aaree sunu bakkan ak sunuy soxna ak sunuy doom ak sunu alal. Yonent bi bàyyi leen ñu ñëw Madina continuer di fi jaamu yàlla moom mu nekk Makka. ñaari atu yàlla Yonent bi am na ay taalibe fii ay saxaaba ci Madina waaye mënagul a ñëw. loolu sax tax na bi borom bi subhaanahu wa taala farataalee ci moom julli juma te Makka amuñu woon possibilité julli juma mu jox ndigal waa Madina ñuy julli fii. ba keroog bi mu gàddaayee ànd ak Seydina Aboubakirin Siddiq ñu bàyyee koo fa def juróom-ñetti fan ci yoon bi altine ba altine dellu siwaat. bi muy ñëw Madina xam na ni mi ngi ñëw saa bu ñu xëyee ci tàndarma yi lan daan yéeg di ko séentu suñu demee ba naaj bi tàng gisuñu ko ñu delluwaat. loolu def nañ ko juróom-ñetti fan. ca juróom-ñetteel ba nag ci la ñu sonn génnuñu ndeke ca bés boobu la alayhi wasalaam war a dugg si. mi ngi dugg si ci njël ca fajar bi mu ñëwee ci place bii ngeen di gis am na fa benn tàndarma foofee la toog moom ak Seydina Aboubakirin Siddiq bañ fa toogee di xaar bët set jot bi ñu demee ba waxtu fajar jot mu bëgg a jug julli jàpp amuñu ndox mu gestu ci wetu ndeyjooram mu fekk fa benn teen bu ñuy wax Izq waaye teen ba mbokk yi wex na lool wex na ba mala yi sax daawuñ ca naan. Yonent bi tànk ci guux mu wex mu yàbbiwaat ko ci biir teen. lor itam yu barkeel yooyu bi mu ànd ak ndox moom njëkk a guux mu yàbbi ko ca biir ca la teen. bi ñu demee ba waxtu fajar jot mu bëgg a jug julli jàpp amuñu ndox mu gestu ci wetu ndeyjooram mu fekk fa benn teen bu ñuy wax Izq waaye teen ba mbokk yi wex na lool wex na ba mala yi sax daawuñ ca naan. Yonent bi tànk ci guux mu wex mu yàbbiwaat ko ci biir teen. lor itam yu barkeel yooyu bi mu ànd ak ndox moom njëkk a guux mu yàbbi ko ca biir ca la teen ba niis bi mu niisee mu fuuraat bi mu fuuraatee ndox ma génn ba ca kaw neex lool. Aysatu wasalaam jàpp ci Sidina Aboubakirin jàpp ñu julli fajar bi ñu paree ñu toog di tasbiix ba benn góoru yahud moo leen fi romb daa di dugg ci dëkk bi yuuxu ne waa Madina yéen waa ahlu Yathrib seen maam ja ñëw na seen maam ji ngeen doon xaar dikk na. ña ko njëkk a dégg ñëpp fëx bi ñu ñëwee ci place bi ñi ngi ko fekk mu toog mook Aboubacar waaye ña ko gis ñoom demuñu woon Màkka moo tax xàmmewuñu biñ ko gisee sax Aboubacar lañ ko jaawaleen ndax Aboubacar moo ko gënoon a féete mag
te moo ko ëppoon ay béjjaaw alayhi salaatu wasalaam béjjaawul woon karaw ga la ca nekk cay béjjaaw matul fukk ak ñeent te ci mujjum dundam bi ñu ñëwee ba jub leen ñu taxaw tombeeg ceeñeeru jant bi di fenk Seydina Abubakrin Siddiq jóg ci yar ga ak teggin ga ak bëgg yonente bi mu dindi kaalaam keral ko biñ seenee mu keral ko ñu xam ne ki ñuy keral mooy alayhi salaatu wasalaam ci boobu la ñu ñëw nuyonte ak moom saafante ak moom boole ko ak ay bagage am ñu andi ko fii Soror bi tollu tey ndax gis ngeen ko boobu ku ñuy wax Kalsum ibnu Hidmi boobu ku ñuy wax Kalsum ibnu Hidmi moom moo dëkk fii bi mu ñëwee foofu lañ ko dalal moom alayhi salaatu wasalaam mu def fi altine ñi toog foofu nañu jóg ñoom la ñuy tere waaw ci teen bi ko saxaaba yi fekkee fii dañ ko yëkkati indi ko fii Soror bi tollu tey boobu kilifa dëkk bi ñu koy wax Kalsum ibnu Hidmi moo dëkk fii ñu dalal ko fa bañ ko fa dalalee yonente bi ku bari orma la xam na ni góor gi mag la te moom alayhi salaatu wasalaam nitu nit ñi la fu mu nekk ñu fekk ko fa te bëggul déranger góor gi moo tax tëdd ba tëdd la fa daan ñëw bu ma saana xëy fee lay yendu ci garab gi ngeen di gis ci kanam foofu la Saad ibnu Xaysama dëkkoon bu xëyee suba yendu foofu saxaaba yi fekk ko fa mu yendoog ñoom di leen waa di waxtaan ak ñoom di leen firil ay masala di tontu seen ay laaj ñi bëgg a tuub dugg ci diine di dugg ci diine lislaam mu leen firil alquran bu demee ba guddi jot mu ñëw fanaan kër Kalsum loolu mbokk yi yonent bi def na ko altine talaata àllarba ak alxames muy ñeenti fan waaye keroog bi mu fi njëkkee fanaan dafa xëy suba rek Jibril ñëw ci moom ne ko sa borom nee na nga tabax jàkk ndax yéen jullit ñi ba léegi amagu leen jàkk ndax bi muy nekk màkk boobu lislaam bi amagul doole amaguñ autonomie ak suuf suñu moomal seen bopp bu ñu mën a def jàkk waaye bi ñu ñëwee fii ba am seen liberté nag yonent bi borom bi subhaanahu wa taala ne ko tabaxal jàkk moo tax mbokk yi jàkkaa ngi boo xam ni moo njëkk ci diine lislaam jàkk la boo xam ni yàlla wax na Jibril ne ko waxal Muhammad ne ko jàkka la bu ñu tabax ci kaw ragal yàlla ca bés ba nga njëkk yandu ca suufu Madina ne ko jàkka la boo xam ne ahaq an taquuma fii moo gën a yell ci nga taxaw fi julli walis beneen jàkka budul ma ahaq an taquuma fii jàkka ji mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xamante ni dugg nga fi nga am njàpp nga julli fi ñaari rakka ñu bind la tiyaaba ku def umra ba ngeen defan ci Makka moom lañ bëgg a tollanti mais umra la boo xam ne du ñu armal amul yéene amul talbiya du ngeen tawaf kaaba gi du ngeen daw Safa ak Marwa waaye ñiy umra waxtu wi yéene tolloo tiyaaba ndax lan ndax fas yéene ngeen dugg fii julli fi ñaari rakka yonent bi ku baax ku yërëm jaamu yàlla yi ku bëgg ñëpp dem aljanna liñ ñu defal ci ay avantage ci diine l'islam bi kenn xamul nu mu toll julli ñaari rakka ñu bind la tiyaaba ku def yal na yàlla fayal ñu yonent bi alayhi salaam yàlla yàlla taas ni ci barkeem te tëbbu ñu ci leeram yal na yàlla jéggal ñu yërëm ñu musal ñu muccal ñu mbokk yi fii mooy Quba mooy fi nga xam ne bi yonent bi alayhi salaam duggee biir Madina fii la njëkk a wàcc altine talaata àllarba alxames bi mu tabaxee jàkka ji ba pare dafa daal di génn nag fas yéene jëm masjidu nabi alayhi salaam bi mu dawee lu toll ci 300 mètres jàpp 400 ci la dugg ci waa Banu Salim ci benn àll bu ñuy wax Raanuuna ci jouru àjjuma boobu ci zawal ci la Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nag bam dem ba ñëw ci moom ne ko baay man maa ngi sonn
ëllëg dinaa nekk mag am soxnaa ki doom bëgg naa teral leen mais aw ma liggéey ci la ko bàyyi tëxam boobu di sàmmloo ndax muy bañ di jaxasoog nit ñi ndax ku ne xam na ni sàmm ci àll lay nekk boobu sàmm gi daf ci doon liggéey gu muy nëbbee boppam ndax bañ a jaxasoog nit ñi ñuy gis ci moom yenn critères yi ànd ak loolu yëpp dem na ba sàmm ga nar a jur jàngoro mu bàyyi ko ginnaaw bi ñu demee ba gis ne xar mu sàmm barke da cay topp boo xam ne léeg-léeg sax ñu am doom te seen heure am doom di jot mu toogaat ab diir dellu siwaat ne ko bëgg naa liggéey toogaay bi metti na néew nga kàttan te da nga njaboot te mënuñ la seetaan ci la ko booleeg Xadiija mu ànd ak moom di ko liggéeyal ba sëy dox ci seen diggante ñu marié ba commencé am ay njaboot ba seen njaboot yi dëgër ba am sax ñenn ca jigéen ña ñu sëy tombeeg alayhi salaatu wasalaam di dugg ci ñeent fukkeelu atam alayhi salaatu wasalaam ci jamonoy weeru koor boobu jullit ñi tàmbalee guñ woor waaye diine yi fi nekkoon daanañu woor yonente bi premier jour ci weeru koor mu bàyyee ko këram ñëw dugg fi su fi nekkee ba timis mu dem ñibbi këram ànd ak lépp nag di wattandiku ngir bañ dajeeg noon yi parce que xam na ni ñu ngi koy wër donte ne yónnee guñ yonente bi dem na ba mënatul a toog ak ay njabootam bu bëccëgee day dugg àll bi di wéetal boroomam ak wattandiku noon yi bu ñëwee nekk ci montagne bi def na ko pendant 17 jours yoo xam ne saa bu xëyee ci biir montagne bii lay nekk ca kaw ca xuntu ba ca juróom-ñaar ca fukkeelu fan baak juróom-ñaar tombeeg bisu altine salaay sallam ñëw na ci xuntu dugg fi di sàbbaal boroomam ak di koy wéetal di xalaat xeeti mbindeef yi borom bi subhaanahu wa taala bind te kenn fekk ci jouru àjjuma boobu ci zawal ci la jibril ñëw ne ko sa borom nee na nag nga julli juma ñaari at a ngi ñu farataal ko te defoo ko ndeysaan mu defar sàppe yi ànd ak saxaaba yi daal leen di xutbaal bi mu xutbaa ba pare mu soog a jiite àjjuma ba ca topp mu jullee ko masjidu nabi asitu dañul di ko fa jiite ba ni mu génnee àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raanu naa boobu dinañ ko romb léegi fa mu jullee woon tabax nañ fa benn jàkka ju ñuy wax masjidul jumaa jàkkay àjjuma ndax jumaa jooju moo njëkk ci jumaa yi ci kaw suuf jàkka ji moo ñuy wax Qaswa mooy gileemu gàddaayam ga am na sax gox yi muy romb ñu ko doon kar pour mu dëkkaale ak ñoom am na sax ci ñoo xam ni dañ doon téye ci nosu gileem gi pour mu dëkkaale ak ñoom mu ni leen bàyyi leen gileem gi ku ñu digal la xam na fi mu ba bi ñu agsee biir Médine gileem gi seen na benn pàkk daal mu waaxu jëm ci pàkk boo xam ni dañ fa daan weer ay tàndarma amoon na quelque bàmmeelu bokkaalekat yu fa nekkoon ñoo xam ne ay mushrik lañu woon bariwul woon gileem gi bëf ba yàgg mu jugaat doxaat lu mat 2 mètres daal di waafaat ba yàgg mu gestu fi mu njëkkoon a bëf daal di jugaat anyeeraat ba fi mu njëkkoon a bëf mu bëfaat daal di tàllal loos wi teg gémmiñ gi ci suuf xeeñ ci suuf si yonente bi ne teg lu mat quelques minutes mu gis ne giléem gi fas yéenewul jugaat mu soog a sant yàlla bàkk ko daal di ñaan daal di wàcc giléem gi bi mu wàccee toog ñëpp wër ko mu commencé di waxtaan ak ñoom ci foofu am na ku ñuy wax abi ayub al ansari ma nga tëdd Turquie ca Istanbul këram mi ngi nekkoon ci penku jumaa ji R+1 la woon benn étage moom moo ñëw jël bagage yu yonent bi yóbbu këram denc bi yonent bi waxtaanee saafanteeg waa dëkk bi ba bëgg a jóg ne ana samay bagage ñu ni ko ma nga kër abi ayub mu ne nit fu ay bagage am nekk fa lay dal ba mu ñëwee dal na fa 2 weer
ñu teg tuuti ma nga dëkkoon ca suuf ñoom ñu ne ca kaw ginnaaw biñ ko ñaanee mu ni leen bàyyi leen ñu ci suuf waaye yàlla dogal bam fa nekkee ñoom dañu amoon kersa di tëdd ci kaw muy tëdd ci suuf dañ ko daan ñaan mu gàntal ba bis ba ñu waddalee benn kaas bu def ndox mu seeb ñu ñëw ñaan ko njëkk yóbbu ko ci kaw des ci suuf fan yooyu mu fa nekkoon alayhi salaatu wasalaam ci la jënd pàkk bi ndax ñaari seex ñoo ko moomoon yu tudd Sahlu ak Suhayl ñu jaay ko tabaxu ko pour këram de daf koo tabax ngir néegu yàlla bi yonente bi mu ñëwee Médine avant muy wut fu mu dëkk fu yàlla maanaam fu ñu jaamoo yàlla la njëkk a wut ànd ak saxaaba yi tabax ba mu pare boobu ña ngay féete Jérusalem bu ñuy julli mu xaaj jàkka ji ñaari pàcc benn partie bi ñuy jullee ak benn bi nga xam ne ña jóge Màkka topp ko ci gàddaay gi te amuñu fu ñu dëkk la fa dalaloon ba pare di leen dundal ba ni muy génnee àddina ñoom ñëpp moo leen yore woon moom alayhi salaatu wasalaam donc bu ko defee ni ñuy def mooy góor ñi dañuy dugg porte 13 bi ñu julli ñaari rakka ñaan seen aajo jigéen ñi nañu dem ca gannaaw ñu julli foofu ñaan seen aajo bu ñu paree ñu génn dem ci yeneeni place ñuy wax rek ne bu ñu duggee ñu bañ a yàgg bu ñu duggee nañu def farata rek profité génnaat incha allah ñun ñëpp ñu dajaloo waat fii yal na yàlla nangul leen nangul ñu fii ñu leen doon tere ngeen toog nag ngeen baal ma rek fii ñu leen doon tere ngeen toog lan moo tax ñu leen ko doon tere mooy ni dafa am teen bu fi nekkoon teen bi moom la ñuy foto noonu boobu fii dafa nekk jardin bu rafet yonente bi bëggoon jardin bi ku bëggoon lu naat la da daan ñëw par tàkkusaan bu ñëwee dugg ci jardin bi toog fii bu fi masaan na toog rek da ngay gis saxaaba yi ñëw di ko fi fekk si am bés mu ñëw toog gardien bi ne ko Aboubacar mooy sàkkoo dugg mu ne ko nee ko na ñëw te nga bégalal ma ko aljanna mi ngi toog ci teen bi ñi ngi bàyyi seen tànk yi mu wàcc ci teen bi mu bañ tànk yi tooy maanaam tubay ji tooy yonent bi wat tànki tubay yi ba ci óom bi ñu toogaat tuuti gardien bi ñëw ne ko Seydina Omar moo bëgg a dugg mu ni ko nee ko na ñëw ma béggale nga béggaleen ma ko aljanna ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne Ousmane yi ñëw di sàkkoo dugg ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne Ousmane yi ñëw di sàkkoo dugg yenente bi ne gardien bi ne ko na ñëw nga béggaleen ma ko aljanna ginnaaw bu balaa bu mag wàccee ci kaw Ousmane ñëw bi yonente bi yégée ne mi ngi dugg si mu profitoo wàcce tànk tuba yi bi mu agsee ba toog Seydina Aboubacar Omar xool yonente bi reetaan ne ko yaa rasulallah yow sa tànk tuba yi yaa ngi ko wag ba ci oom bi man ma ñëw dindiwloo ko Aboubacar ñëw dindiwloo ko Ousmane ñëw nga wàcce sa tànk tuba yi lu tax mu ne ko Omar ndax man dama du rus koo xam ni yàlla rus na ko ak malaayika yi ne ko Seydina Ousmane ñëpp ko rus xataa yàlla mi ko bind daf ko rus malaayika yi rus ko ndax duma rus kooku ñu toog fi waxtaan ba timis bi bëgg a dugg si ñu tasaaroo yonent bi génn àddina bàyyi fi jaaro bu mu daan takk Seydina Aboubacar jël ko di ko takk ñaari at mu génn àddina Seydina Omar jël jaaro ba ca moom di ko takk bi Seydina Omar génnee àddina Seydina Ousmane jël jaaro ba di ko takk bi mu nekkee xalifa moom Seydina Ousmane mu ñëw toog fii bi mu fi toogee di fàttaliku jaar-jaaram ak yonent bi ak saxaabaam yooyu nga xam ni gisatu leen abadan xol bi sori xel mi sori mu tekki jaaro yonent bi di ko fóon ak di ko jàllar bi ci loxoom yi nii
jaaro bi rëcc waddi ci biir teen bi mu viide ndox mi gas def lu nekk waaye gisul dara ay fan gisuñu ko fekk lu jiitu loolu am na benn saxaaba bu ñuy wax Zayd ibn Xaarija waxuma xaaris de déedéet Zayd ibn Xaarija fii la faatoo Quba ñu teg ko ci jàkka ji di xaar Seydina Usmaan ibnu Affaan ñëw jullee ko timis Nu'maan ibnu Bachir nee na ma ñëw nee na fi ma toog jekki-jekki dégg kuy wax ma geestu gisuma kenn nee na ma jekki-jekki déggaat kuy wax ma xool ndakate néew bi tëdd mooy wax ci biir càngaay bi nee na dafa jekki-jekki ba yàgg ne asalaamaaleykum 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 waaleykum salaam ñetti yoon moom néew bi Nu'maan nee na ma ni subhaanallah nee na mu ni ma noppil néew bee wax noppil nee na ma ni teg nee na mu ne Muhammadun rasulullah mu ne nii lañu ko indee woon ca téere yu njëkk ya sadaqa mu ne Sidna Bakirin Siddiq radiyallahu anhu ku néew la ci kàttanu jëmm waaye ku dëgër la ci mbiru yàlla nii la ko téere yu njëkk ya indee woon lu wér la mu ne Umar ku am kàttan la ci jëmm am kàttan ci mbiru yàlla téere yu njëkk ya indi woon nañ ko de ci lu wér mu ne waaye Usmaan ay bu teen ba sakkee ay bu pind ba maase ay teenu aris ana kan moo xam luy teenu aris rek noppi waxatul ba niñ koy suulee ndakate boobu mi ngi prédire balaa bu rëy bu nar a dal ci umma islam mooy lan mooy fitna goo xam ni ci jamono yonent Yàlla Usmaan la commencé ci bi jaaro yonent bi daanoo ci teen bi fekk Usmaan am ñaari at ci xilaafa gi rek loolu dal ko féewaloo commencé am ci jullit ñi ay natt yu bari tàmbali am ñu àndul ak moom ñu tàmbali ko fitnaal ak di ko xeex ba keroog bi ñuy encercler këram fekk ko muy jàng alquran ñuy dagg cëram yi benn par benn teen bi mbokk yi mooy bàmmeelu jaaru yonent bi moom mooy biiru aris ca turu cosaan ba waaye bi fi jaaro bi waddee lañ ko tàmbalee wooye biiru xaatam ndax dégg ngeen ko bu ko defee insha allah ñu dugg julli rek bu ñu jullee ba pare ñu delluwaat ci yeneen i place fii ngeen gis ci sunu ginnaaw tool la bu ngeen fa duggoon léegi moom la ñuy wax bustaanul mustazil mooy fi yonent bi doon kerloo di xaar saxaaba yi yeewu bi muy soog a dugg si Madina fa mu jullee woon ñaari rakka ma nga ñu mbaa bu ngeen fa duggoon fekk ko fa léegi waaye ñoom léegi dañ koo commercialiser parce que dafa am keneen koo xam ne moo jënd place bi defar ko balaa nga faa dugg da ngay jënd ticket mais mën nañ dugg rek def sunu ñaari rakka ak ñaan te ñu dem feneen asalaamaaleykum wa rahmatullah ci jouru àjjuma boobu ci zawal ci la Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nag nga julli juma ñaari ata ngi ñu farataal ko te defoo ko ndeysaan mu defar sàppe yi ànd ak saxaaba yi daal leen di xutbaal bi mu xutbaa ba pare mu soog a jiite àjjuma ba ca topp mu jullee ko masjidu Nabi asitu dañul di ko fa jiite ba ni mu génnee àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raanu naa boobu dinañ ko romb léegi fa mu jullee woon tabax nañ fa benn jàkka ju ñuy wax masjidul jumaa jàkkay àjjuma ndax jumaa jooju moo njëkk ci jumaa yi ci kaw suuf jàkka ji moo njëkk ci jàkka yi ci kaw suuf foofee la déparé ginnaaw gi dugg si biir masjidu Nabi biir Médine ci ville bi mi ngi war gileem gu ñuy wax Qaswa mooy gileemu gàddaayam ga am na sax gox yi muy romb ñu ko doon kar pour mu dëkkaale ak ñoom
am na sax ci ñoo xam ni dañ doon téye ci nosu giléem gi pour mu dëkkaale ak ñoom mu ni leen bàyyi leen giléem gi ku ñu digal la xam na fi mu ba bi ñu agsee biir Médine giléem gi seen na benn pàkk daal mu waaxu jëm ci pàkk boo xam ne dañ fa daan weer ay tàndarma amoon na quelque bàmmeelu bokkaalekat yu fa nekkoon ñoo xam ne ay mushrik lañu woon bariwul woon giléem gi bëf ba yàgg mu jugaat doxaat lu mat 2 mètre daal di waafaat ba yàgg mu gestu fi mu njëkkoon a bëf daal di jugaat anyeeraat ba fi mu njëkkoon a bëf mu bëfaat daal di tàllal loos wi teg gémmiñ gi ci suuf xeeñ ci suuf si yonent bi ne teg lu mat quelques minutes mu gis ne giléem gi fas yéenewul jugaat mu soog a sant yàlla bàkk ko daal di ñaan daal di wàcc giléem gi bi mu wàccee toog ñëpp wóor ko mu commencé di waxtaan ak ñoom ci foofu am na ku ñuy wax Abi Ayub al Ansari ma nga tëdd Turquie ca Istanbul këram mi ngi nekkoon ci penku jumaa ji R+1 la woon benn étage moom moo ñëw jël bagage yu yonent bi yóbbu këram denc bi yonent bi waxtaanee saafanteeg waa dëkk bi ba bëgg a jóg ne ana samay bagage ñu ni ko ma nga kër Abi Ayub mu ne nit fu ay bagage am nekk fa lay dal ba mu ñëwee dal na fa 2 weer yu teg tuuti ma nga dëkkoon ca suuf ñoom ñu ne ca kaw ginnaaw biñ ko ñaanee mu ni leen bàyyi leen ñu ci suuf waaye yàlla dogal bam fa nekkee ñoom dañu amoon kersa di tëdd ci kaw muy tëdd ci suuf dañ ko daan ñaan mu gàntal ba bis ba ñu waddalee benn kaas bu def ndox mu seeb ñu ñëw ñaan ko njëkk yóbbu ko ci kaw des ci suuf fan yooyu mu fa nekkoon alayhi salaatu wasalaam ci la jënd pàkk bi ndax 2 seex ñoo ko moomoon yu tudd Sahlu ak Suhayl ñu jaay ko tabaxu ko pour këram de daf koo tabax ngir néegu yàlla bi yonente bi mu ñëwee Médine avant muy wut fu mu dëkk fu yàlla maanaam fu ñu jaamoo yàlla la njëkk a wut ànd ak saxaaba yi tabax ba mu pare boobu ña ngay féete Jérusalem bu ñuy julli mu xaaj jàkka ji 2 pàcc benn partie bi ñuy jullee ak benn bi nga xam ne ña jóge Màkka topp ko ci gàddaay gi te amuñu fu ñu dëkk la fa dalaloon ba pare di leen dundal ba ni muy génnee àddina ñoom ñëpp moo leen yore woon moom alayhi salaatu wasalaam donc bu ko defee ni ñuy def mooy góor ñi dañuy dugg porte 13 bi ñu julli 2 rakka ñaan seen aajo jigéen ñi nañu dem ca gannaaw ñu julli foofu ñaan seen aajo bu ñu paree ñu génn dem ci yeneeni place ñuy wax rek ne bu ñu duggee ñu bañ a yàgg bu ñu duggee nañu def farata rek profitoo génnaat incha allah ñun ñëpp ñu dajaloo waat fii yal na yàlla nangul leen nangul ñu fii ñu leen doon tere ngeen toog nag ngeen baal ma rek fii ñu leen doon tere ngeen toog lan moo tax ñu leen ko doon tere mooy ni dafa am teen bu fi nekkoon teen bi moom la ñuy foto noonu boobu fii dafa nekk jardin bu rafet yonent bi bëggoon jardin bi ku bëggoon lu naat la da daan ñëw par takkusaan bu ñëwee dugg ci jardin bi toog fii bu fi masaan na toog rek da ngay gis saxaaba yi ñëw di ko fi fekk si am bés mu ñëw toog gardien bi ne ko Aboubacar mooy sàkkoo dugg mu ne ko nee ko na ñëw te nga bégalal ma ko aljanna mi ngi toog ci teen bi ñi ngi bàyyi seen tànk yi mu wàcc ci teen bi mu bañ tànk yi tooy maanaam tubay ji tooy yonent bi wak tànki tubay yi ba ci óom bi ñu toogaat tuuti gardien bi ñëw ne ko Seydina Omar moo bëgg a dugg mu ne ko nee ko na ñëw ma nga béggaleel ma ko aljanna ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne Ousmane yi ñëw di sàkkoo dugg